allo salaamaaleykum maa ngi nuyu patriote Touba yi yëpp di jël nuyoo bi teg ko ci loxo sama sëriñ sama xarit sama frère Cheikh Thioro Mbacké pour mu yëkkati ko yóbbu ko ci bépp patriote Pastef Touba nuyoo Pastef Bignona coordination départementale bi nga xamante ne tey moom laa représenté fii ci tour coordonnateur Yankuba Diémé mi jiite Pastef Bignona nekk tey ci bopp conseil départemental bu Bignona donc dama ñëwoon nemmeeku samay frère samay sœur sama famille parce que ñun wax dëgg yàlla xam naa ñu bëri nu ñu soppee waa Bignona parce que patriote Bignona yi mais ñun tamit buñ naree seppi ci Sénégal yëpp ba mu daj ñu ñuy tiitaroo ñu ñuy ndamoo ñooy Touba patriote Touba yi parce que mun nañ ne ñun ay seex lañ ay jumeaux lañ parce que ñoo bokk mun naa ne engagement suñu engagement bi tolloo na wala bokk ñoom sax raw nañu ci engagement liggéey sur le terrain gis nañ bu baax a baax liggéey bi nga xamante ne ça fait maintenant des années ñu ngi koy def sur le terrain parce que ñun dëgg la ñun ñëpp ay patriotes lañ mais xëy na am na ñu nga xamante ne dañoo ëppalante ci engagement ci liggéey sur le terrain am na ñu nga xamante ne ñeme nañ terrain lool coordination yi nga xamante ne ràññee nañ leen à travers toute l'étendue du territoire national en tout cas Pastef Touba ci la bokk man de moom man maa nekk seen fans numéro 1 voilà parce que saa su ne dama koy wax sama frère Babacar alors donc bu weesoo ci nuyoo yi ngeen xam ne bés bi tey dara waralul sama teewaay fii li nga xamante ne namoon nañ ko bëgg a def lu yàgg te loolu waxtaane nañ ko tamit ay weer ci ginnaaw te ba tey weesoogul incha allah rabi di ngeen gis fii délégation bu rëy ku koy jiite mu doon le président du conseil départemental de Bignona mooy coordonnateur Pastef Bignona Yankuba Diémé mu ñëw fii nemmeeku leen saafante ak yéen ñu xam ne ñun tey lu ñuy woote dëgg la ci ñun Sénégal bu ñu bëgg a tabax Sénégal bu ñu bëgg a defar ak le président Ousmane Sonko mooy ñun ñëpp ñu ànd bokk ndey ak baay moo tax tey patriote fépp fu mu dem ci Sénégal du fa wéet parce que bu gëstoo frère am wala mbokkam lay gis en tout cas lii ay valeurs yu fort la Sénégal boobu lañ nam bu ñuy xoolante bu ñuy gisante ku nekk gis frère am wala gis sœur am fépp foo dem doo wéet loolu moo tax yàlla indi na ma tey xëy na man maa njëkk a ñëw ci responsable Pastef Bignona yi fii mais en tout cas dinaa leen rassurer ni bu soobee yàlla man mi personnellement dinaa ci taxaw te dinaa ci liggéey ba lëkkaloo bi mu doon réalité entre Pastef Touba ak Pastef Bignona dinaa ci taxaw def li ma mën en tout cas mun naa ne am naa confiance coordonnateur départemental Pastef Bignona muy Yankuba Diémé parce que tey ci suba si bu may ñëw dëmb laa amoon idée bi comme yàlla dafa ma indi ma nekk ci commission examen baccalauréat fii Bambey dëmb bu ma yéegee ni tey duñu corriger sama xel rek dem si waa Touba ma ne comme yàlla indi na ma jege naa Touba li occasion bu rëy la pour ma ñëw fii mais ma woo sama frère bi expliqué ko mu ne ma loolu moom nouvelle bu neex la lu war a mën a nekk la xaaral ma yégal ko léegi Cheikh Thioro Mbacké coordonnateur bi donc ma xaar ba tey si suba ma woo Yankuba Diémé coordonnateur Pastef Bignona ma ne ko xalaat bii laa am bëgg naa dox nemmeeku suñu frères yi suñu sœurs yi Pastef Touba loo ci xalaat mu ne la loolu moom kay nouvelle bu neex la xaw ma noo amee xalaat boobu mën koo def
waaye demal man mi maa ngi nar a ñëw woo Serigne Cheikh Thioro Mbacké yéegal ko ni man maa la yebal nga ñëw ci tour Pastef tour officiel Pastef Bignona nga ñëw représenter patriote Bignona yépp ci seen liggéey bu ñu nekk di def sur le terrain. Donc loolu yëpp boo gisee ma expliquer ko pour ngeen gis ni ñun tey dëgg yàlla benn lañ te naw nañ leen. xam nga liggéey sur le terrain ne ment pas lépp lu ñu bëgg terrain bi moo ñu koy jox te terrain boobu gis nañ ni tey ku jiite Pastef Touba wax dëgg yàlla mu ngi ci te du tey la commencé yàgg na bëriwul wax liggéey rek la xam dëgg yàlla moo tax ñun bu ñu amee yaakaar ni dinañ gagné bërëg sangam ak sangam mais Touba département Mbacké yépp en tout cas ñun de suñu xel dal na comme ñu bëri tamit nuñ koy xalaatee ci Bignona parce que Bignona tamit wax dëgg yàlla depuis Pastef taxaw ba léegi foofu la ñu ëpp di def ay résultats yu baax mais damay ragal résultats yi ñuy faral di am Bignona léegi waa Touba jël ko parce que liggéey bu ngeen liggéey fii wax dëgg yàlla li ngeen nekk di liggéey fii bu feeñee ci urne wax dëgg yàlla dinañ gagner largement fii ci Touba. alors donc parce que gis nañ liggéey bi bés bu nekk yéen a ngi sur le terrain yéen a ngi vraiment joxe exemple coordination yi yépp exemple ngeen modèle ngeen ay référence ngeen te dara mayu leen ko lu dul engagement ngeen am njiit bi nga xamante ne wax dëgg yàlla coordonnateur bi nga xamante ne doy na njiit parce que bëriwul coow amul liggéey rek la gëm te patriote yëpp naw ko ci ñemewam liggéeyal Pastef défendre projet Pastef loolu man wax dëgg yàlla ñin ñi nga xamante ne duñu waa Touba te ci biti la ñuy xoolee lu fi nekk suñu xel dal ni tey Touba ci département Mbacké yépp fief bastion Pastef bastion Yewwi Askan Wi ak intercoalition bi muy Yewwi Wàllu fii de dama newoon sax maa ngi doon tooñ sama frère Babacar ma ne ko fii sa jarul campagne parce que yëf yi mokk na ba pare waaw te li ma gis sur le terrain bi ma diggee oto di ñëw fii ba nu may yegsee sama xel dal na parce que même ci biir oto bi gars yi ñu ne buñ ma gisee ak écharpe bi yi ñu ne ma non grand nu may defee am lii ñun moom fii Sonko rek ak Pastef ak Yewwi ak Wàllu la ñuy bakkoo la ñuy tiital fii kay ñu tëdd leen nelaw te loolu laa gis ci mobilisation bi donc di leen féliciter di leen encourager di leen ne wax dëgg yàlla seen liggéey rafet na patriote nii la tey bu ñu amoon coordination yi mel ni Pastef Touba Pastef Bignona à travers toute l'étendue du territoire national kon suñu combat fu ñu jëm l'objectif principal mooy 2024 boobu day doon formalité waaw mais nañ nangu ni patriote yaa ngi liggéey comme waa Touba nu ñu nekk di liggéey waa Bignona nu ñu nekk di liggéey waa Ziguinchor waa Mbour sax bu ma fa ñëwee barki démb li ma def nii fii tey noonu laa def dem naa ànd ak délégation tête de liste docteur Diayté Mamadou Lamine Diayté ñu dem def tournée dem ba benn dëkk bu ñu ne Fissel voilà ci vendredi bi def naa la même chose parce que man tey moom wax dëgg yàlla je me sens chez moi fépp fu ma dem ci Sénégal te loolu lu ko waral mooy Pastef valeurs yi nga xamante ne tey ñu ngi ko incarné ñu ngi koy dund alors donc lii laa amoon comme kaddu yi may jébbal kaddu remerciement la kaddu félicitation kaddu encouragement te ñu gëm ni ndam fii ci Touba ci département Mbacké yépp moom dañuy xaar bés bi rek bés bi jot ñu déclarer vive Yewwi Wàllu Yewwi comme tamit nu ñu amee yaakaar boobu ci
ci Bignona dafa am lu am importance fii de man yàggoon naa bëgg a rêver intercoalition bi gis sama frère bi sama sëriñ sama xarit assemblée nationale. waaw lu ma xalaat ci problème boobu yi nga xamante ne mooy def l'actualité au Sénégal ces derniers jours jàngat moo ciy def mooy comme sénégalais yëpp de manière générale niñ ko nekk di xalaatee ni lii tàppale dong lu amul la dañoo ñu jàkkaarloo ñu ngi ci seen pexe rek yu ñuy yàgg def pour uti lu ñuy takkale ak Pastef wala Ousmane Sonko parce que boo jàngatee bu baax mbir yi dañoo présenté nit yooyu ñu ne ay terroristes lañ ni dañoo bokk ci kuréel bu ñu ne force spéciale mais loolu étape la rek stratégie la mais fu ñu jëm mooy bu demee ba sénégalais yëpp nangu ni ñooñu ay terroristes lañ ñu door leen présenter comme ay membres Pastef après lu ciy topp mooy lier Pastef comme parti terroriste kon boobaa loolu bu jàllee ci seen pexe yi ñu am occasion pour dissoudre Pastef loolu la sénégalais yépp comprendre ñu xam ne lii tàppale dong la lu ñu yàgg def mais tey tollu nañ jamono bi nga xamante ne ci Sénégal sénégalais yeewu nañ sénégalais yi ils sont suffisamment informés bés bu nekk ku nekk xam na lu xew ci réew ñii seen tànk guddi seen tànk bëccëg xam nañ lu leen tax a jóg donc moo tax dañ koy dénoncer que nañu nangu ni ñoom ay 16 mois wala 15 mois rek moo leen fi dese comme nuñ leen falee de façon démocratique en 2012 2024 bu jotee Macky Sall na nangu ni nguuram jeex na mu abal ku nga xamante ne kooku la sénégalais yi di wóolu ñu teg ko ci bopp Sénégal mu daal di defar li nga xamante ne lu bëri yàqu na fi lu bëri yàqu na fi Macky Sall nguuram dëgg yàlla déception rek la ñun ñii boo gisee ñu bëri en tout cas militants yi ñi nga xamante tey ñu ngi yëngu ci Pastef boo gisee tey ñu jóg taxaw tem ñu bëri sax mosuñoo jege ak lu laale politique mais suñu xol moo jeex ñu gis ku nga xamante ne discours am vision ànd na ak ñun Sénégal bu ñu bëgg suba tabax mooy Ousmane Sonko moo tax mu jaral ñu lu ne mu jaral ñu tey ñu tayle suñu lépp pour jóg ak moom samp ko yóbbu ko gunge ko au palais donc na Macky Sall xam ne bépp pexe bu mu def pour gàllankoor Ousmane Sonko wala Pastef wala ñu mu àndal day sonal boppam donc nañ jaarle lépp ci yoon ñu bàyyi sénégalais yi choisir tànn ku nga xamante ne doy na leen wóolu nañ ko ñu teg ko ci bopp Sénégal ñun ñëpp ñu joxante loxo mën a tabax suñu Sénégal ba mu mel comme nuñ ko xalaatee nuñ ko yaakaare. jërëjëf sëñ Ibrahima jotaay bi moom xol daj cee sedd ba nga xamante ni lu may wax sax mën naa la Babacar awma ko ndax jotaay bi li muy symboliser daa bëri ndax buñ ne Ibrahima Diémé ne Cheikh Thioro Mbacké mën naa la jotaay bi Sénégal lay symboliser kon fan yi ak débat bi am ci ginnaaw boo ko anéeree tuuti nga gis jotaay bi am di nga xam ne Pastef mooy parti bi nga xamante ni mooy symboliser jëmmi Sénégal dëgg ndax yow mi Jóob nga sant dëkk Taïf Mouhamed Ndiaye mi sant Ndiaye dëkk Bakura man ma sant Mbacké dëkk Touba yow nga sant Diémé dëkk Casamance kon ku jàpp ne parti bi leneen la lu dul Sénégal yaa ngi nax sa bopp kon damay dalal sa xel ne ku ko bëgg a tas wala nga bëgg koo faagagal Sénégal nga amal affaire mais du Ousmane Sonko ak waa Casamance Ousmane Sonko patrimoine national
comme ñi ko jiitu nañ ko nekkee. xëy na ñi ko jiitu bu fekkee dañoo ñàkkoon sens mooy sénégalais yi yeewuñu comme ni ñu yeewoo léegi mais jamono ji ku bëgg a ñëw da ngay faagagal Ousmane Sonko di nga tëral ay bawal di nga tëral ay kajor di nga tëral ay salum door a tëral waa Ziguinchor kon foofu laay tàmbale rek ne dalal seen xel foofu question boobu nga mujjee kii donte fi ma waroon a njëkkee mooy ci jotaay bi ni mu amee solo ci man ndax ñun Pastef Bignona bi ñuy dooroo sos Pastef Touba moo nekkoon suñu modèle numéro 1 ñu ne woon Pastef Touba dañu ko bëgg a def comme Pastef Bignona ngir booba yéen ni ngeen privilégié woon liggéey sur le terrain ndax yoonu murit moom dañ naan Cheikh Ibrahima Fall moo koy symboliser ne maa ngi xaar ba yàlla di fay wax di bàyyi jëf kon jëf moo ëpp solo wax ndax kiy jëf ay kay ak kiy wax moom nañ bàyyi ba weer dee ba xam ñoo yer résultat sëñ Bay Jaxate day faral di wax ay way yu am solo ci olof muy bul gaaw a dugg ci mbir bul gaaw a génn ci mbir li gaaw a dugg di bon gaaw a génn ko yées kon ñun luñ xool ba dugg ci rek loolu jàpp nañ ne lu baax la buñ cay dem duñ ci ànd ak réserve te Ousmane Sonko jàpp naa ne gënuñoo bëgg réew mi président Ousmane Sonko gënuñoo bëgg réew mi gënuñoo nekk ay patriote mais Pastef politique permettre nañu ñu xam kan mooy président Ousmane Sonko ak kan mooy ñu ànd ak moom ndax damay faral di wax ne booy wër ay niti qualité dëgg-dëgg di wër ay niti gor dëgg-dëgg xoolal waa parti Pastef sëñ Ibrahima Diém mi de xëy na parti bi moo tax ñu xamante mais gis naa ci mu ay qualité yoo xamante ni yaakaar naa parti bi dina jeex lu yàgg politique jeex lu yàgg qualité yooyu muy continuer di ko roy ci moom kasaalika Jomaay noonu Birame Souleye Diop noonu Ousmane Bara sama frère noonu Yankhoba Sonko noonu kon damay faral di wax ne politique moom man lim ma defaral man moo ëpp lim ma yàqal foofu bu dee am na lu ma yàqal kon damay sant yàlla bu baax lii waroon naa am simulation boo xamante ñun ñoo ko waroon tàmbali jóge Touba dem Bignona doon nañ ko programme bi waxtaane woon suñu bureau bi ba fixé woon suur mais am lu fi jaaroon ñëpp xam du ma ci dellusiwaat yàq ci lu bëri bëri mais comme ni nga ko waxee rek Yankhoba nekk suñu xol sedd na ndax lii bu ko neexutoon yow tey lii du am ndax ku ci nekk xam ne parti bi discipline bi ma àndal kon boo amee yéene ji woo ko tàggu ko mu bàyyi la ñu ngi ko ci sant di ko ñaanal moom it yàlla may ko jàmm yan ba nga xamante ni yan nañ ko foofu ci Bignona muy président conseil départemental bi suñu borom may ko ndam ak kattan ba mu woyee fa lépp barke sëñ Touba te am nañ ci moom yaakaar nag waaw ndax li tax ñu am ci moom yaakaar mooy xam nañ liggéey bi fi mu ko tàmbalee ca Bignona ak fi mu ko yóbbu tey jii waaw ndax président Ousmane Sonko dëkk na Casamance doomu Casamance la mais nag bu mënee tëdd Dakar liggéey bi dox mooy nit ñi mu fa bàyyi ñoo gëm projet bi waaw kon nag ñu ngi leen sant bu baax te xam ne Bignona taxawaloon fa Pastef yombul donte Ousmane fa la dëkkoon mais ni ngeen fexe ba def Bignona yëpp def ko région de Sud bi yëpp ay Pastef loolu seen liggéey bu rafet la seen taxawaay la loolu bu ko kenn minimiser kon ay jàmbaar ngeen ay gor ngeen kenn gënu leen a bëgg réew mi kon nag ñu ngi leen a jaajëfal bu baax a baax a baax di sant nag Babacar Sarr mi nga xamante ni lu ci bëri bëri moom moo ñu jokkale sa diggante yow di jëlee ci ñun di yóbbu ci yow di jëlee ci yow di indi ci ñun diggante bi mi ngi ko doxalee mu rafet vraiment Pastef Bignona moom mi ngi jàpp ci communication Pastef Touba waaw ñun damay faral di wax ne ñu ñaari communication lañ am dañoo am communication Bignona am communication Touba te loolu mën nga ne Sénégal yëpp la Pastef Touba li muy jot ci ay message yu jógee Sénégal yëpp jotu ko fenn kon nag ñu ngi leen di jaajëfal di leen njukkal di ñaan yàlla ñëw gi mu nekk njiglaay ci ñun te rafet nañ ci njort ndax da ngaa ñëw ak xol bu yaatu da ngaa ñëw ak dënd bu yaatu da ngaa ñëw ak yéene moo tax bi nga ñëwee ñu ànd karawaan bi ba ci suba si yëpp fi ñu dem yu bëri ñoo fa àndandoo nga ñëw fii ñu war a saafante am nañ jëmbégte daal di ñaan nag projet bi lii daa bokk ci tàmbalikaay rek yàlla gën a dëgëral suñu leader président Ousmane Sonko ba yéene yu am ci réew mi nga xamante ni yéeneem yëpp mooy Sénégal baax yéeneem yëpp mooy jóge jële Sénégal fii mu nekk yóbbu fu ko gën suñu borom oyofalal ko te xam ne ne bu yéeneem sottee ci Sénégal Sénégal dootu amati ku ñàkk Sénégal dootu amati ku yelaan Sénégal dootu amati ku sonn waaw ndax li nekk ci moom daal mooy lu baax rek ñun loolu lañ xam ci moom kon nag ñu lay ñaanal yow it suñu borom delloowaat la ci jàmm nga dem Ziguinchor foofu moom damay ñaan ndam li jig leen ndax am na ndam am na fa ba pare kon ndam la ngeen war a am yàlla leen jig barke Sëñ Tuubaa rek waaw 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 am na ko waaw li ma leen wax rek mooy parti Pastef famille la famille gi mi ngi mel ne Pastef mën naa la benn jëmm la rek benn jëmm moom boo laalee ci tànk bi laal nga jëmm jëpp comme Pastef noonu la demee amul ki nekk Bignona amul ki nekk Saint-Louis ñun noonu lañ melante koo ci dem këram mën ngaa ubbi néegam dugg fanaan bu fekkee yërëm mën ngaa wékk sol noonu la parti bu war a demee ndax président Sonko mi ko sos noonu la àndee gor yi mu àndal waaw Pastef amul numéro 1 amul numéro 2 carte de membre sax gisoo ci loolu kon ku nekk Pastef naan man maay membre numéro 1 wala membre fondateur xamul projet bi
projet bi ki dugg tey ak ki dugg démb mooy mi ngi mel ne l'islam rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam ki gën ci yéen bi ngeen tuubagul bu ngeen tuuba it moo leen di gën loolu permettre Seydina Omar mu nekk ñi mujjee bokk ci l'islam nekk ñaareelu xalifa yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon Pastef nit mën na fee dugg tey yem ak ambition président Ousmane Sonko wala mu ëpp koy ambition wala Birame Souleye kon loolu nga xamante ni modèle la comme Pastef ñun ñëpp dañu ñaan yàlla ñu roy ci mu nekk parti boo xam ne daal parti la bu ñëw pour sauver Sénégal ndax Sénégal moom dafa mérité wul lii fi nekk nii ndax Sénégal guñ ne fi la si Amadou Ba ma nekk El Hadj Malick nekk fi Ma Abdoulaye Niass nekk fi Sey El Hadj ñëpp nekk fi nit ñu baax ñëpp nekk fi Sénégal googu mérité na li ëpp lii ñuy dund nii kon nag dafa jot ñëpp taxaw ñu fàtt suñu intérêt te xam ne ñi fi nekk gor yi nekk Pastef xalaatuñu woon bis dina ñëw dañ toog ay micro team leen ñuy wax ci wàllu politique ñun ñëpp dañu koo seexla woon en réalité kon buñ demee ba dugg ci bay dégg wax yu ñaaw yi ci nekk kon li ñu tax a jóg lu foor la man damay faral di wax ne lii jaamu yàlla la damay faral di dégg si Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum mu ne sëñ Babacar Sy mas na di waxtaan ci affaire politique nii benn mag di ko soññ ne ko sëñ Babacar julli tusubaar jot na di ko soññ ba waxtu wi jot mu ne ko diw ba léegi yaa ngi may soññ de xanaa xamu ne ci julli laa nekk ndax lëmi nag Senghor mii may lijjanti seen i mbir bu seen diggante jàmm amu ci réew mi dootuñu talati julli kon ñun lii ñu nekk nii gëm naa ne mën nañ cee nekk ba waxtu julli jot ñu kon nañ di ci nekk ndax Macky Sall li mu bëgg a teg ci réew mi boo ko fi tegee julli kenn dootu julli ci Sénégal lu yàlla nangu ndax ku ci nekk gis na ne projet de loi bii am Sénégal mag ñu baax ñëpp signé seen pétition ne dañoo bëgg ñu criminaliser loi góor jigéen moom mu taxaw ne du ko signé ak yeneen ak jikko yi ni mu ko mënut a yàqu Touba kenn mënu doon imaginer ne Touba gii ñu nekk 2022 di nga romb ci station Total dafa gis ay drapeau góor jigéen loolu kenn mënu ko woon imaginer dëkk boo xam ne doo dox ba gis nit fi yor fi cigarette dëkk boo xam ne doo dox ba gis nit yor fi bala fu bal dëkk boo xam ne doo gis ba dox jigéen sol fi pantalon tubéy léegi dëkk boobu ñu ne station Total ñu ngi fay def drapeau góor jigéen dafa def drapeau kaaf loolu sëñ bi ku taxawul def faire face loolu gis jullit bu mel ne président Ousmane Sonko ak li ko diineem jaral du naa fekk boo xam ne day mbubboo diine pour jot ci réew mi kilifa diine gu muy àndal visite Touba man ak moom ñooy ànd ci délégation bu egsee lim dañ njëkk wax ñëw ma pour sàkk nga far ak man sax njaboot ñoo ànd ak man ma ñëw dal siyaare pour nga xam man maay kan mais yéen waroo leen a far musta dem ci kilifa diine ne ko daa bëgg nga faral ma ànd ak nga gañ déedéet comme dem da lay mettre en l'aise waaw pour nga pousser li ci pour nga neutre wax leen ne man ñëw ma fi pour nga faral ma damaa ñëw pour sàkku ñaan pour xamal la ci li ma nekk lan la ba bu ëllëgee bu may gis ci télé nga xam ne Ousmane Sonko bi ngay gis ci télé wala nga di ko dégg mooy kii loolu moom indi sa ci yow kilifa diine gu mu dem ci Sénégal la génn kilifa diine du taxaw ci Sénégal gi ne Ousmane Sonko dafay ñëw pour wut ci man soutien déedéet du am Touba wala boog Touba gi maîtriser boog kon ñun leader bi ñu àndal xam na lan mooy enjeu yi xam na ne kilifa diine yi li leen jig mooy ñu tëdd njaaxaanaay ndax seen njaboot fépp lañ far sëñ Mountakha moo njaboot dañu nekk APR sëñ Mountakha moo njaboot dañu nekk Pastef sëñ Mountakha moo njaboot dañu nekk waa Aar Macky Sall sëñ Mountakha moo njaboot ñëpp kon nag ñun loolu lañ xam ba suñ politique duñ ci dugal kilifa diine askan wi nga xamante ne Macky Sall mu ngi leen not di muuc seen der ñun askan woowu la ñuy waxal xamal leen ne réew mi ñun ëpp leen ci responsabilité te politicien kooku politique ku koy def di ko def na ko lislaam digee yow da ngaa war a nekk modèle da ngaa war a nekk royukaay te ñun noonu lañu yàlla ñaan yàlla di ko defe buñ demee ba nar cee def lu waroog li askan wi bëgg yàlla buñ ci am dara kon nag sëñ Ibrahima visite bi loolu lépp xaj ci woon sax waaye dañ lay wan ne kontaan ne nit nag bu kontaanee buy wax mën naa wax ba jaxase la muy wax fekk ni mbégte mu ëpp rek moo ko waral di la ñaanal yàlla nag yow it projet bi gis nañ taxawaay bi nga ci am ndax projet bi di ci ëpp solo mooy communication te communication moom du dara lu dul wax dëgg rek ndax communication boo ko ay nar lalee it bu yàggee nit ñi génn ci da ngay communiquer kon yéen boo gisee seen communication nit ñi di ko bëgg mooy da ngeen di communiquer ci dëgg ndax am na groupe presse yu bëri yu nekk ci Sénégal yoo xamante ni kenn daqu leen a communiquer kenn daqu leen a def porte médiatique bu dal ndax bi ñu ko defee ci Abdoulaye Wade 2012 dañoo gis Abdoulaye Wade dafay jógoon mais boobu dañu ko tegoon ci dëgg mais bi ñu changé ligne conduire dem di jàppale pouvoir bi nit ñi déglootuñ leen kon moo lay wan ne nit moom amul kenn ku nekk monopole dëgg moom nekkal ci dëgg nit ñi ànd ak yow boo nekk ci ay caaxaan nit ñi bàyyi la kon ñi ngi sant bu baax di gërëm ñëpp président Ousmane Sonko sa jotaay bii xamuñu ko jotaayam ndax li la tax a jóg rek mooy li tax a jóg président Ousmane Sonko te ñun toppuñ jëmmi Ousmane Sonko ji wala dafa dëkk Bignona ak déedéet dañoo jàpp ne projet bi indi buñ ko gisoon ci doomu Touba wala ñu gis ko ci doomu Bawol Bawol te moom la ñu topp waaw kon daal jàpp nañ ne Pastef moom parti la boo xam ne mooy parti sénégalais yi ndax ñi ci nekk ñëpp kenn mu leen génne ci Sénégal Ousmane Sonko di li ko bëgg ci Touba gi mu ëpp li ko bëgg Ziguinchor fuuf ndax Touba mën na junni Ziguinchor waaw kon li koy wotal ci Touba gi bu ñu demee ba wàññi xob yi mu ëpp li koy wotal Ziguinchor fuuf kon jàpp naa ne Touba niñ mel ci président Ousmane Sonko bala nga ko woon a xam dëgg-dëgg mooy Ousmane Sonko bëggoon na ñëw Touba wàcc na day doxal tànkam loolu moom du sotti moom kenn mënu ko imaginer
te en 2016 wala 2007 bi ñuy ñëw mën naa dugg ci oto mooy dawalal boppam mën naa jóge ci 28 gii dem ba jumaa ji kenn du ko Sonko na nga def mais gëm yàlla wóolu yàlla bàyyee boppam Sénégal yi loolu la waa Touba gis foofu ndax dëkk bi ko xam li ko fondé xam ne dëkku bañkat la mënuñoo topp ci ginnaaw yaafus mënuñoo topp ci ginnaaw kuy toppaate ginnaaw bañkat rek ci lañ mën a topp kon nag dañoo gis seen bopp ci Ousmane Sonko di indi moo tax ñu ànd ak moom kon nag ñu ngi lay jaajëfal di jaajëfal waa Bignona yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu